ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop ñëwaat na bu baax si jàpp gi nga xamante ni moom lañ jàppoo Pape Sané moom moomee nee na ginnaaw démb si lënd bi mu xëyee maanaam nelaw ba ay midi yooyu mu daal di yeewu si la benn confrère am boo xamante ni bokkuñu sax groupe de presse bu ñu nekk si la ko woo ne ko alors que ki nga xamante ni moo di Pape Sané numéro am laa soxla wala benn femme sax moom ma koy laaj loo nee na numéro Pape Sané la soxla mu ne ko lu xew. si loo ko ne dafa mel ni gars yi dañ koy wër parce que dañ koo bëgg a jàpp ak junnu mel mu ne ko donc waa baax na amul problème léegi bu ma demee dinaa liggéey si loolu. léegi nee na bi mu ñëwee fi nga xamante ni moo di groupe Walfadjri foofee bi muy def li nga xamante ni moo di réunion bu yónnee si rajo bi di xool ñen ñooy def keppaar gi si jamono boobu Pape Sané mu ngi foofu noonu mais alors que nee na si la wéyee li nga xamante ni moo di liggéeyam mu jàpp ne kon boobu ba léegi dara xewul nee na si noonu mu wéyee liggéeyam. jékki-jékki ba réunion bi pare mu ngi xool téléphone am gis ci appelu ki nga xamante ni moo di Pape Sané bi mu ko woowee Pape Sané wuyu ko mu ne ko grand Pape lan moo xew mu ne ko ne waaw effectivement maa ngi la doon woo mais jamono ji mën naa ne maa ngi ci auto gendarmerie nii mu ne ko bon lan moo xew mu ne ko man daal dama toog ñu indil ma convocation ci biir convocation boobu sax ci lañ ma daal di jëlee yóbbu ma fi nga xamante ni moo di gendarmerie bu Colobane